salaam wa rahmatullah yaaram maa ngi leen nuyu bu baax mbaa nañ ci jàmm kon nag ñu dellu si waat ci Jawhar Nafis waaye tey thème bu am solo la ci 29e thème bi dafay wax nit ki su fekkee dafa am ñaari rakka ci julli ñeenti rakka ñu ne ko woon toogal mu juum ba jug taxaw wala mu tàmbalee junj pour jug taxaw lan mooy àtte ba moo bi muy njëkk a wax nag mooy waman yaqum ku jug min rakkaani ci ñaari rakka xabla an yajlisa ci njëkk muy toog aw xabla tasahudin wala njëkk taaya sukkin boobu miineef na ko wayan tabix te mu yeewu mooy mu comprendre rek ne warul woon a jug xabla firaaxin ci njëkk teqale ko bi yaddin ci loxoom waru ko batin ak bëti woomam yar jeex na dellu ila tasahudin jëm ci taaya wala sujuuda sahwi wala sujuuda sahwi te déet muy sujuutub sahwi mooy sujuutub ku juum fil mashhur ca la ñu siiwal li xiffatil amri ngir woyefu mbir ma alal mashhur ca la gën a siiw dafa wax ne su fekkee da ngay julli ñeenti rakka mais bi nga amee ñaar ñun la woon toogal yàlla dogal nga fàtte ba tàmbalee junj pour jug waaye bi ngay junj pour jug sa bëti wóom yi ak sa loxo yi benn teqalikoo gu sa suuf si sa xel dem ci ne man kat waruma jug dama war a toog taaya kon da ngay continuer toog taaya ca doo sujjóot ñu ne ko lu tax mu ne parce que diggante boobu li nga def foofu dafa woyof kon nekkul ne da ngaa war a sujjóot dara loolu mooy bu njëkk bi mooy laata sa loxo yi di teqalikoo ak suuf si rek fàttaliku nga continuer toog loolu mooy bu njëkk bi bis topp nag mooy bii muy bëgg a wax alhamdulillah fii daf ne wayn yu faariqha ndeem dafa teqalikoo moom mooy ndeem dafa teqalikoo suuf si tamaada kon mu wëy wa sajadate mu sujjóot xabla salaami ci njëkk sëlmalam ba li nuqsaari ngir wàññi warat googu rot na fii li mu wax ci bayit bi mooy yow kat sa bëti woom yi ak sa loxo yi teqalikoo woon ak suuf si ba nga jug ba taxaw sa xel dellu si ci ne man de waruma woon a jug taxaw damaa waroon a toog kon doo dellu si waat déedéet da ngay continuer julli ga ba julli ga jeex nga sujjootub xabla salaam lu tax parce que da ngaa wàññi foofu léeg-léeg njuumte dina fi dal ñenn ñi nga xam ne dañuy jiite bu fekkee ñi nekk sa ginnaaw ñu bëri ñi xawuñoo jekku àtte julli mën nga leen jiite nga juum ba jug taxaw ba ne jonn ñu di la sàbbal naan la subhanallah pour nga dellu si waat fekk dañ laa waroon bàyyi rek nga wéy bu ko defee soo noppee nga sujjootub xabla salaam ndax da ngaa wàññi taaya kon loolu mat a bàyyi xel la boobu mooy deuxième àtte bi fii mu ne wa in yakun dem da nga dafa nekk baada firaaxin ci ginnaaw teqalikoo ga mooy bi mu jugee ba noppi rajaa mu daal di dellu siwaat nag toog kon nag foo xukkumuhu àtteem ba xukkumaa ni ñaari àtte la indi man fa nga xam ne waa wattu na xam-xam nee na nag bu fekkee dañ laa waxoon ne boo jugee daal bul dellu siwaat nga daal di nag jug ba pare dellu siwaat kon ñaari àtte moo ca nekk bu njëkk bi mooy in kaana ndem nekkoon na jug googee min xabli xawma dellu si googee min xabli i'tidaal ci njëkk ak yemoo mooy lan njëkk ngay taxaw ba ne jonn mutlaxan lu mënti doon kon fal yasjud na sujjóot al baada sujjóotu baada fii maa ci la nga xam ne xoqi xaa dëggaleef na ko mooy bi nga jugee balaa ngay def nii comme ni ma def big bi balaa ngay taxaw jonn maanaam daal bi nga tàmbalee jug nii bi ngay jubbantiku laata ngay def nii jonn rek sa xel dem ci ne man dama waroon toog après nga daal di fekk nga dellu siwaat kon nee nañ ba tey da ngay sujootu foofu noonu ba'da salaam lu tax parce que jug boobu nga jug ba toll foofu loolu bokkutoon ci julli gi wayn yekku ndem dafa nekk tamit ba'da qiyaamin ci ginnaaw taxawaay ba mutlaxan lu mu mënti doon ba tamit saxat wër na salaatu julleem nga li zaydin ngir dolli xoqi xaa ndem dëggaleef boo xam ne dëggaleef na ko su fekkee tamit da ngaa jug taxaw ba ne nii ba ne jonn comme big bi ni mu jubee ba tey nga dellu siwaat toog kon dañ naan la boo paree ba taaya ba sëlmal sujootal ba'da salaam lu tax parce que jug boobu nga jug dellu siwaat bokkul woon ci julli ga ab yokku la am na sax ñuy wax ne boo ko tayee dellu siwaat ak yu demee noonu julli ga day yàqu waaye bëgguma laa dugal ci ay affaire yooyu noonu yow daal jàppal lii ñu wax ci téere bi nga jëfe ko te dem sa yoon moom moo gën kon mu génn ci loolu mu ne nag waman képp nga xam ne nafaxa wal na li sax wi ngir juum fi salaa ci julleem sajada na sujjóot min ba'di salaami ca
ginnaaw sëlmal yàq yow sama mbokk waaye nag wen yekku ndem dana nekk amida dal maskuuri aji tay lii ñu tudd mooy wal googee moo ko tay kon tabtul dafa yàq salaatu julleem nga alal masuuri ci la gën a siiw dafa wax ne bu fekkee da ngay julli nga juum ëf ak sa gémmiñ comme li ma la nga ne ëf wala noo ko mën a defee ci ëf sa gémmiñ bu fekkee njuumte la da ngay sujjoot ba'da salaam parce que dañ koy jàppe rek wax ba'da salaam nag wax naa lu baree bari mooy lan mooy boo jullee ba noppi da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot taayawaat sëlmal mu ne nag waaye ëf boobee bu fekkee yaa ko tay ci sa gémmiñ kon julli ga dafay yàqu mu ne nag anaytu jublu naa bil fam mi ci gémmiñ waaye nag wa in min anfin ndeem dafa nekk nag ci bakkan nga ëfe kon fala sujjóoda déetu sujjóot fii ci moom duna xul fi lamul benn wuute bu fekkee nag ëf googee nga ëf woon ci sa bakkan la kon doo sujjóot doo def dara fii muy wax su fekkente ne da ngaa tissooli ci julli mu ne way na xatas ndeem da ngaa tissooli fi salaati ci julli fala tastaxilan bul soxlawoo bil hamdi sant yàlla yaaman yow ne xaqalaa xellu nga waaye nag ba tey wala taru danna bul delloo alaaman ca nga xam ne sata loolu de su ma ko firee noonu nag muy musiba alaaman ca nga xam ne sàmmataka ndokkel na la walaatu sammit bul ndokkel aadisan aji tissooli bi yarhamukallah mu ne su fekkee da ngay julli nga tissooli yow am ku la wax yarhamukallah bu ko wax ne yahdikumullah wa yuslih baalakum wala yaxfirullahu lana walakum bu ko wax loolu bu fekkee da ngaa dégg tamit ku tissooli bu ko wax yow tamit yarhamukallah ci sa biir julli laakin waaye da tarki gi la bàyyiloo mooy lii ñu lay wax ne bu ko def ala nat bi nekk na ci sopp dong fala say déet dara ala man di war ka nga xam ne xad fa ala def na xayruhu lu dul moom nee na loolu ñu la wax nag bu ko wax yarhamukallah dafa nekk rek ci sopp waaye bu fekkonte ne da nga koo def tamit amul leen lu la cey war wala sujjóot sa julli yàquut selon téere bi ni mu waxe nga bàyyi ko xel kon nag mën nañoo taxaw foofu beneen bi day ñëw ci booy julli ba ëbbali wala nga tufli wala ngay xalaat ndax man sobe dafa nekk sama yére wala déet nga dem ba ci kanam nga xam ne sobe nekkul ci yére yi te fekk taxawoon nga ab diir di xalaat lan mooy àtte ba ci lañ war a ñëw ci 30e leçon bi incha allah